mu dindi bu njëkk nitu diine ak doomu buur ñoo daan jiite àddina bi état nation yu ñëwee dafa dindi loolu indi ce qu'on appelle les classes bourgeois prolétaire ouvrier nangam ak nangam mais ci biir doxalinu état nation yi dafa am ñaari pensée totalitaire yu fi jaar muy le communisme ak le nazisme. foofu la problème bi ne. xam nga ñaari pensée totalitaire yooyu nag mooy dafay am ay aspect yu muy am ci nit ki mooy dañuy wax ne lii rekk mooy dox dañuy def propagande souvent pour loolu di dox ñëpp muy booy seeni nopp day am aussi répression mooy képp koo xam ne fas yéene woo doxee nii dañ lay duma loolu moo indi li ngay gis en Russie ce qu'on appelle les goulag affaires yooyu ak li nga xam ne mooy camp de concentration yi ciy defoon Hitler léegi-léeg Himmler day wax ci camp de concentration yi wax ne ñaari nit lijjante nañu ba ñu fanaan ci benn lal juróom benn weer te waxuñu maanaam maag Oustaz Gaye ñu bokk lal juróom benn weer xamul ne man Fay laa sant moom man xaw ma ne Gaye la sant ndax li ñu yendoo teg bëccëg bu guddee bu may tëdd di nelaw buy tëdd di nelaw expérience yooyu fi jaar yépp nag moom la ñu capitaliser pour fabriquer des abrutis mooy tey am na nit ñoo xam ne c'est une puissance mondiale apatride ñoo yor alalu àddina bi waaye ils sont devenus français anglais italien juif allemand américain au lieu d'être carrément des gens yoo xam ne dañoo cosaanoo ci benn barab yaroo fa màggee fa seeni njaboot nekk fa nga xam ne ci biir état nation yooyu inquisition yi jaar na fi guerre religieuse yi jaar na fi bi ci tubaab yi génnee ils ont créé ce qu'on appelle les lumières mooy génn nañ ci obscurantisme diine sonal nañu ndax dégg nga li ma wax. Diine, quand vous dites diine, vous parlez de on de parle du christianisme catholicisme et de parce que pendant la période des inquisitions dañoo dem ce qu'on appelle l'empire d'Espagne dañuy dugg kër Astou Dione ne ko yow catholique nga mën a waaw ñu en fait des gens se sont faussement convertis au catholicisme pour échapper aux inquisitions nga xam ne te c'était des juifs aujourd'hui c'est ce qu'on appelle les marânes boo demee Turquie gii c'est ce qu'on appelle les damnés c'est des renégats boo déggee jullit yi tamit dañuy wax naan lii ay israéliyaat la am na ñu ci sunu diine loo xam ne bi mu ciy tàbbi kenn xamul fu mu jaar parce que ñooñu dañoo tuub mais kaw gi rek la ñu tuubee wuñ ci biir du dëgg ci ñoom ñu indi ay changement yoo xam ne bul yàlla aarul woon lu mel ni alquran ak li wér ci sunna kon l'islam dana bari changement yoo xam jullit ñu xam fu mu jóge mais c'est pour fabriquer ce qu'on appelle un monde un village planétaire boo xam ne ñëpp ay yem c'est des gens déracinés c'est des gens sans attache un peuple métissé ñoo xam ne duñ leen tere dara léppay dagan ci ñoom loolu nag ngay gis léegi nii moom ngay commencer di gis nii ci àddina bi. Thiado, je vous prends au mot, ces propos, vous l'aurez tenu dans des pays de grande démocratie, on dirait que vous êtes antisémite. Je ne suis pas antisémite. Quand vous tracez un peu la genèse de ce qu'on est en train de dire. Je t'apporte des faits factuels qui sont liés à la marche du monde. Tu parles la base. Ils ont compris que ils étaient apatrides. Ils ont compris que c'était les financiers du monde. Gars yi dañu jàpp ne politiciens yi ñoo jiite àddina bi c'est pas vrai. Non, c'est les banques. Après c'est les politiques. Ensuite les médias. En quatrième position parce que ils viennent sous les organisations non gouvernementales. mais nag Thiado li ngay wax ni ak am solo mais gis nga niveau bi nga nekk. waaw Sénégal gii. waaw 70% c'est des jeunes. niveau bi nga toll. waaw xale yu ndaw yi koo ci léegi nag jeunes yi li ngeen. loolu jeunesse la rek. xoolal après dañuy dugg ci fond problème bi mooy ay Adamo ay yooyu danañ ci. li ngay gis muy feeñ ci jeunesse bi. maanaam ñuy dóorante di ko filmer. ñuy saagante gratuitement. ñuy maanaam ñun dafa amoon yoo xam ne amoon nañ ko. jom wor ma toutes ces valeurs là. même dans notre langage. abbi wuñu ko parce que dafay nekkoon. absolument ñooñu nag dañuy commencer di leen tuxal benn par benn. la moo koy dindi loolu. lu koy dindi. mais parce que mooy li ma la wax rek. le changement kon foofu la ñu delluwaat quoi. kon il faut nga dellu ci jeunesse bi. pour xam fan lañ ñu bëgg a yóbbu. c'est ça nan lañ ñu bëgg a def. comment ces gens veulent nous contrôler. gis nga kii. des na tuuti c'est le patron du monde. absolument commencé na ko. c'est ça qu'on appelle un téléphone. mais c'est ça que j'appelle le totalitarisme numérique.
mooy il faudrait trouver les moyens de contrôler les gens parce que ni ñuy dundee il faut que nga régler ko yow. On est 7 milliards et quelques sur terre et il y a d'autres problèmes. Les gens parlent de changement climatique, les gens parlent de la démographie. Man nag du man maay wax pour nit ñi jàpp ne man maa jàpp ne dañoo bari ñoom dañu ne on est 7 milliards et quelques sur terre et d'ici 2050 xam nga ñii xam nañ li may wax en fait les gens parlent horizon 2030 horizon 2050 parce que il y a un agenda qui veut 43. gérer et contrôler la démographie du monde dañu bari bañ ko tàmbalee di seetlu dañ ne nañu wàññi nit ñi. Il faut qu'on agisse même ça l'ancien président français l'a dit. kon Covid bi la moo ko fi indi. non Covid bi ça viendra après parce que boo ko tëbee étape rek day jaxasoo. xamal ma mais loolu mooy premier problème bi la démographie. Deuxièmement Rakhou est-ce que tu sais que nous vivons dans une grande poubelle. Le monde là c'est une grande poubelle. Va dans internet et fais des recherches sur les déchets. Tu vas halluciner. Il y a 100 millions de matières plastiques sur l'océan et c'est non biodégradable. Des na tuuti d'ici 2030 il y a des zones dans le monde où la pêche sera impropre à la consommation fi mu ne am na picc yu lekk ay plastique di daanu ay nag ay xar dañ koy lekk di dee ci àll bi xam nga Europe bi ñu ngi koy wàññi Europe bi ñu ngi koy wàññi plastique bi. voilà léegi nag fi ñu jëm mooy nit ku ne dañuy am ci yow contrôle ci lépp parce que c'est un totalitarisme ni ngay dundee ni ngay lekkee ni ngay waxee ni ngay defee lépp des na tuuti gis nga waa jii nii sa numéro compte bancaire ci lay ne say identité yëpp daf ciy nekk dans un premier temps on va mettre ça là. Dans un second temps on parlera c'est un téléphone. C'est pas ça parce que Elon Musk expérimenté na ko. moom moo jënd démb Twitter à 43 milliards de dollars. mais mën na xëy dafa jël moom mën na xëy ci benn cochon. parce que pour mun def ay identification biométrique am. te Google il travaille Elon Musk il travaille. j'ai parlé des GAFAM c'est le même groupe qui fait tout ça. mais ces gens là li ñuy def bu sottee. Abu yow sax tu ne te reconnaîtras plus donc lan mooy échappatoire bi mooy il faut que nitu diine yi xam li xew il faut qu'ils soient avertis il faut que ñu xam ne sunu doom yii ñoom am na fu ñuy jiitoo ci sunu doom yi gis nga la télévision les dessins animés que ton gosse là il regarde mais y a y a mari et femme y a couple gay y a tout dedans y a tout et ça semble un peu anodin à ton c'est ça mais de plus en plus le gosse va te poser des questions en disant papa yow pourquoi nga bañ ñaari góor ñuy sëy pourquoi nga bañ ñaari jigéen ñuy sëy pourquoi yow nga parce que booy dañuy dem à la cantine scolaire yow sa doom it tu donnes une consigne comme quoi que duñu lekk mbaam waaw mais après dañuy ñëw ne la papa pourquoi on mange pas le porc alors que toute l'école ils mangent ça parce que et donc si tu n'as pas des réponses les gosses vont t'échapper c'est ça fii nag li fi xew mooy ñun dañu am matériel boo xam ne suñu xel yi tollu fa c'est-à-dire aujourd'hui on n'a pas de limite pour le téléphone portable xamuñu kañ lañ ko war a jëfandikoo ak kañ lañ ko war a teg. kon li muy wax dëgg la kon asu li muy wax dëgg la kon. mais mooy loolu. on n'est pas bien préparé alors. Ceddo maa ngi ñëwaat ci yow. parce que Karajo moom ma koy rappelé jouet yu bees yi xale yi di utiliser yëpp. waaw couleur arc-en-ciel la. dañ naan la arc-en-ciel c'est naturel c'est un phénomène de la nature. mais après boo demee ba ca biir y a un message peut-être caché. Qu'est-ce qu'ils veulent nous faire comprendre ou quoi. ci li ñuy waxtaane dafay yegg ci boo xamee njëlbeen gi. daf lay mën a dimbale. yenn yu bari am nga gis nit di def rek ngay roy la muy def te xamoo li muy def parce que ñu ci bëri ci Sénégalais yi ñaari ay victimes lañu. parce que dañu bëgg a bokk parce que dañu bëgg professeur Ababacar Mboup ci Sénégal fii mu toll nii boo doon xayma yor baromètre di natt jikko yi pour yow fan la toll. yàqu-yàqu la jikko yi def xam nga jikko boo koy wax yaa ngi wax doomu aadama nit moom yi tamit